Se gam di gafada Neke so mun fika Gam di Macky Sall président une fata jomtana in wi anone dende fu ho howe ngarit nanu sa xole Dakar bu go ngar to bagge ngar e fo gamle enseignant ke nena mbiya nena ho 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 mbiya na ngi nena xana ngad ma ta ngin tarif ndigi stade kembit na Dakar fo pande tangama mu ref na tabiso ma kha auto la yow nango kha fu gaynak we la ma ko xare fa kyan ne ti ci gu solo yo monsieur le président ay ngedang yane na in bo ngol ne ba ko ndou fe la ngoxel mais da ref na o tanga côté saluma jiga ngol ne anou nay mbig wa fulan lam ga e wi mbiguna den kaga mata doy wa yene mbaro njom tik kha ah ah no kam lanke ñew taw yakar eyo zamzar le jowa pa mo magani ga jom ja amin way kam dig njodin gay nak wi fo we lig ne ke njofa sam ko doufé na ti asax asaxanga saxadil abarké ou professeur nan arène ñaaw basi outa wak na wa gorif kasséré ra ñowta choma ñano man ma la ngay samta may way se gam di gafada neke so mum fika gam di Macky Sall président une fata jomtana une wi anone dende fu ho howe ngarit nanu sa xole Dakar bu go ngar to bagge ngar